asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal suñ bopp atum milaadi bi ñu dugg yàlla def ko muy atum jàmm yàlla def ko muy atum naataange yàlla def ko muy atum yëkkatiko yàlla def ko muy at mu dal ci suñum réew te lii ñuy dëgmal muy présidentiel bi yàlla def ko mu ànd ak jàmm ànd ak dal te ki nga xam ne moo gën ci Sénégal yàlla fal ko yàlla mën na ko yàlla def ginnaaw loolu di santaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci TikTok bi rawatina ñi nga xam ne ñoo ci abonné ak ci chaîne YouTube bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen ñaanal ak ubbi ko di leen ñaanal ak yëkkati ko di leen ñaanal njàmb ju bare ju ànd ak wér ak naataange barkal Alxuraanu Karim mbokk yi nga xam ne dëdd nañu ci at mi nga xam ne fekke wuñ at mi ñu dugg te bis ni daaw ñu ngi woon ak ñun yàlla dafa leen ak njëggal yàlla yeesal yërmandeem seen kaw yàlla mën na ko yàlla def ci barkal Alxuraanu Karim mbokk yi tey nag dañ leen a indil gént li ñuy tuddee mbaam xoox xinziir arab di ko wax xinziir français di ko wax porc mbaam xoox nag wolof ñaare day wax ñetti mbaam xoox ak mbaam sëf ak mbaam àll am nañu koy tudde ngara mbaam xoox nag mbokk yi xam ngeen ne ndawalam am nañu koy jëfandikoo derbit am nañu koy jëfandikoo karawam it bari na ñu koy jëfandikoo ak bay lenn ci ay cëram sax ay yaxam ak ba ci ay weextanam ak yu bare ci moom ba ci gereesam ak bari na ñu koy jëfandikoo rawatina gerees gi sax bari na ñu koy jëfandikoo ci wàllu pat ak ci wàllu gato ak ci wàllu yu bare yi ñuy lekk yoo xam ne gereesu mbaam xoox da cay dem ndax wuute yi mu wuute gerees yi ak li gereesam lu bare mu man ko moo tax xeet yu bare gereesam da ciy dem xeeti lekk yu bari gereesam da ciy dem ba ci tàngal yeeg yu bari xeet gereesam da ciy dem bu dee dëkk yi nga xam ne dañuy araamal di jëfandikoo lekk yi nga xam ne gereesu mbaam xoox wala lenn ci mbaam xoox da cay am yooyu ñaare fi mu ne bari na ci société yoo xam ne dañ ko ciy def ba ci suñu réew mi sax am na ci yenn lekk yoo xam ne day am gereesu mbaam xoox waaye yu bari société yu bari dañ koy nëbbu nga xam ne daanaka pour nga xam ko day jafe bokk na ci marque yi nga xam ne nag ñaari bokk gisee da nga xam ne gereesu mbaam xoox mbaa nga ca la ñuy jëfandikoo marque yu bari la nag waaye dinaa la ci jundal yu yam foo fekk ñu bind E101 xamal ne am na gereesu mbaam xoox wala ñu bind E102 wala E103 wala E111 wala E120 wala E123 yi yëpp ay màndarga la yoo xam ne foo ko fekk boîte boo ko fekk rek xamal ne am na gereesu mbaam xoox gereesu mbaam xoox nag wala jëmmi mbaam xoox ci boppam am na ay garab yu ciy bàyyi ko am na façon insuline boo xam ne ci mbaam xoox lay jógee
waaye bu fekkee ab julli la nga xam ne mbaam xuux moom suñ borom da ko araamal ci moom sañu ko jëfandikoo lu dul mu egg ci bu ko jëfandikoo wul loru te amut lu ko wecc maanaam amut beneen insuline bu ko wecc waaye bu fekkee dafa am beneen insuline boo xam ne mën na koo wecc du sañ jëfandikoo insuline boobu nga xam ne ci mbaam xuux lañ ko jëlee. dëkk bu ñuy wax Allemagne nag mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp lu muy jëfandikoo mbaam xuux ci Europe ñoom ñu koy jëfandikoo bari na lool. bu fekkee faju nag ci li nga xam ne day bàyyi ko ci mbaam xuux bari na ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañ ci waaye ñoom ni ci ëpp li nga xam ne moom ne tënk nañ ko mooy faju ci li nga xam ne bàyyi ko na ci mbaam xuux su fekkee amul lu ko wecci tey tamit egg nga foo xam ne soo ko jëfandikoo wul loro ndax bu dee sharia bu dee lislaam moom li muy njëkk a xool mooy lu ñuy tudd hifzu nafs moom day njëkk aar bakkan bi ba noppi day njëkk sobi bakkan bi ba pare su bakkan tegoo moom ñaare lépp day mel ne day dagan ci moom maanaam ci xeeti faj wala yu baree bari bu fekkee sa bakkan dafa nekk ci danger moom yu baree bari dana ciy defal luq la moo tax boroom xam-xam yi wax ne sañes na ko jëfandikoo su fekkee sa aaju egg na fa te amoo lu ko mën a wecci bam des nag lenn ci cëram yi nga xam ne moom it kazalika loolu mooy atte mi bu fekkee nag dañuy jël lu mel ni comme yaxi mbaam xuux nga xam ne bari na liñ ci faj xam ne dañ koy jël mooñaale ko ak beneen produit boo xam ne chimique la nga xam ne bu boobaa xañ na lu baree bari ca loolu moom dana soppi ko am na ci lenn ci borom xam-xam yi wax ne fala maani'a min istixdaamiha maanaa dara nekku ci nga jël ko jëfandikoo ko waaye ba tey sopp nañ boo amee leneen moo gën te loolu nag ñi ngi ko teg ci masalan fi mu ne sàngara li muy araam boo ko soppee def ko bineegar su boobaa day daal di laab danga ko sañ a jëfandikoo ñu ci bari ci dégg-dégg boobu lañ ko defee xiyaas maanaam ci lañ ko natte kon loolu xaayida la boo xam ne lu ci mbaam xuux rek ak leneen loo xam ne sharia araamal nag ko mën nga cee def xiyaas bu mel noonu moom la alxuraan wax ne wa qad fassala lakum ma xarama alaykum illa ma duturtum ilayhi waaw liñ leen araamal day teqale nañ leen ko ba ngeen xam ko ba mu des na li ngeen xam ne laru ngeen ci su dee ndawal gi nag mbaam xuux bari na diine yoo xam ne ñaare ñoom it duñ ko jëfandikoo lu mel ne diyaanatu yahudiya ñoom it bari na xeeti ndawal yu araamal te mbaam xuux bokk ci am na ci ay xissa nag li ko waral ak yooyu yëpp waaye loolu day gën a yàggal day gën a yaatal émission bi waaye yahud ñoom it duñ jëfandikoo mbaam xuux juif yi asla yi ñi nga xam ne seen ay cosaan juif lañ bu dee masixiya te mooy christianisme ñoom boo demee ci injil dañuy wax ne évangile yuusux almasih an nasir baati bu yuusux nag moom mi ngi ko jëlee ci loxatul aramiya xam loxo bu yàgg la ginnaaw buñ sopp ko ibraniya kalima murakkab la mooy allahu yoxles maanaam mooy ki nga xam ne mooy sauver peuple mooy yuusux almasiya ñoom dañoo wax ne lépp loo xam ne doomu aadama dana ko dugal ci ab kollam ci biiram maanaam lu laab lay doon lu laab la moo xam lu muy naan la moo xam lu muy lekk la maanaam daal ñoom sobe mi ngi bàyyi ko ci li doomu aadama di génne waaye lépp loo xam ne da koy jëfandikoo ma dem ci biiram ñaare
lu dagan la bu dee shariatul islamiya nga xam ne moom da ko araamal bépp jullit boom mbaam xuux alxuraan araamal na ko ci ñeenti barab bu njëkk bi boo demee ci suratul baqara fi mu wax ne innama xarama alaykum almitata waddama wa laxma alxinzir wa ma uhilla bihi li gayri llahi faman uturra gayra baagin wala aadin fala isma alay inna allaha gafurun rahim am na laay beneen bi ci ñëwaat di ko araamal moom it ci suratul maida bim ne xurrimat alaykum almitata waddama wa laxma alxinzir ba ca faman uturra fi maxmasatin gayra mutajanifin li ismin fa inna allaha gafurun rahim am na beneen aaya bu dikk araamal ko moom it ca suratul an'am fi ma xam ne qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna miitatan aw daman masfuhan aw laxma xinziir ba ca fa inna rabbaka gafurun rahim ja am na beneen laaya bu dikk moom it araamal ko ca suratul naxli fi ma wax ne innama xarama alaykum almiitata waddama wa laxma alxinziir ba ca faman turra gayra baagin wala aadin fa inna allaha gafurun rahim kon ab jullit sañ ca jëfandikoo mbaam xuux sañu ca jëfandikoo lu bàyyi ko ci mbaam xuux lu araam la ci moom ndawalal mbaam xuux nag wala jëmmi mbaam xuux moom dafa bari xeeti ay tuxayliyaat maanaam ay parasite yoo xam ne moom dañuy nëbbutu ci biiram moo tax ñaare ndawal gi di koy jëfandikoo ñu baree bari loolu ñuy tuddee ay feebar yoo nga xam ne yu bari day jóge ci mbaam xuux di dem ci ñoom ndax mbaam xuux dafa bari ay xeeti parasite ak ay xeeti jàngoro yoo xam ne rawatina ay tawati saqat ak xeet yu demee noonu ñuy làqatu ci moom bon ndax ñaare ko koy jëfandikoo ñaare li gën a bari wér dalay jafe yooyu bokk na ci li ñuy tudde duudatul xinziir ak sharitatun wahidate mooy teeña waaw ñuy jëfandikoo mbaam xuux ñu baree bari ndawal gi loolu ñuy tudde teeña dañ koy faral di am te mooy sax woo nga xam ne mu naqaree faj la ak yeneen feebar yoo xam ne gaaw na di jóge ci mbaam xuux di ko wàllu doomu aadama bu ñëwee ci wàllu gént nag mbaam xuux nag ñaare bu fekkee ab jullit moo ko gént war naa defar nànk bu baax rawatina ci xeeti melaw yi nga xam ne dala koy dikkee te loolu dana na ci indil ay tegtal yu baree bari moo xam meddam la moo xam nga gént da lekk ndawalam moo xam nga nekk ci seen biir ay mbaam xuux wër la wala nga gént ko faatu yor jëmbi mbaam xuux yooyu day am ndax gént nu ne lay dikkee ci nit ki yooyu yëpp incha allah waaye ci beneen émission lay doon fi suba incha allah bu ñu ko yàlla mayee dañuy dikke may la ci nag ay tegtal yoo xam ne yu mat a jàpp la ci gént yu mat a jàpp sax ndax bari na lu muy tegtal ndax doomu aadama bi ñaare buy dund rawatina jullit bi am na ci xeeti màndarga yoo xam ne bu ko gisee wala mu yëg ko ci boppam war naa soppiwaat doxalin bu baax a baax kon mbokk mi ñu lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu